asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu te ñaanal jàmm li tax ma ñëwaat tey nag dafa am sànq rek benn vidéo bu ñu ma envoyé bu jógee ci TikTok bi ma gis ñu affiché ni Sëñ Samba Ndiaye dafa démissionné du projet parce que il a été déçu mais décevoir lan moo may décevoir man projet bi tey laa gën a taxaw pour ñaanal leen pour jàpp si pour am sa taxawaay ça n'a rien à voir ak décision bi ma jël mooy décision bàyyi politique maanaam wax si activité politique loolu laa ne bàyyi naa ko ndax liggéey bi ma yor fi ne bari koo xamante ni tawat yi bari na nit ñi jaaxle nañ xamatu fu ñu daw aw moo tax ma ne temps ba ma daan consacré naa ko wàññi pour consacré aussi wàllu faj mi mais tey laa gën a taxaw ñaan pour Diomaye Sonko réussir yàlla taxawu leen jàppale leen nit ñi dañu mën manipulation te amul njariñ mais nit ñi dafa naan kenn mënatu leen a nax léegi tey la amoon bu njëkkit bu amaatoon ma taxawaat dëggaat bool yi taxawaat xeexaat nañu xeexe woon ngir taxaw am taxawaay si di tax changement gi am kon ñun suñu xel dal na si ñoom amuñu sikki sàkk man xaaruma dara wutuma nee naa leen ba ñu waxee laa leen nañ bàyyi poste yeeg xale yi man ba may xeex dama doon xeex pour xale yi jël yëf yi tey ñafe pour sama doom tey am fu mu taxaw moo gën man ñafe man yàlla teral na ma ba noppi dawatuma dara man damay dimbalee fi mu ne waaye xaatuma ndimbal fenn fu si yàlla loolu defe naa nit ñi xam nañ ko bu baax a baax sant yàlla bu baax yàlla teral nañ ba noppi kon li fi dese mooy seet ñu mën a jàppale askan wi jàppale aussi ñii nga xam ñoon si projet dolli leen ñaan ba lii ñu taxaw ëllëg ñu am sa ndam fu ñu tag mooy suñu taxawaay loolu lañu wax démb loolu moo am kon nañu bàyyi manipulation da amul njariñ réew mi moom amul tànk ginnaaw sa kanam la jëm incha allah wala bi wax naa ne ko fii kaw te ñii si yàlla sàmm yàlla rek moo leen mën a jële ku yeboo rafet si te am si njort bu rafet. Donc je disais que j'ai reçu une vidéo venant de TikTok disant que j'ai démissionné du projet parce que je suis déçu. C'est archi faux. Je n'ai jamais été déçu. Mon espoir est beaucoup plus grand aujourd'hui qu'hier. J'ai pris nuit et jour pour la réussite de ce projet. Et je suis prêt à les soutenir comme je l'ai fait depuis. Donc arrêtons les manipulations. Ce que j'ai arrêté, c'est les activités politiques. Parce que le temps a fait défaut et je dois me consacrer à l'administration, c'est tout. Voilà. Merci beaucoup à tout le monde.